السلام عليكم. barakallahu. mel na bu nu demoon nit mu baax. waaw ndax itam bés bi ñi ko moom duñu mag wante mag ñi leen di wéttali. waaw mu mel ne itam mu ngi leen di ñaanal ku bokk ak yéen at yàlla ngeen bokk yiw, ku leen yées ci at yàlla ngeen bokk yiw, ku leen mag ci at yàlla ngeen bokk yiw. mu mel ni itam yaakaar ak fa ñu ko teg, te képp ku ñuy yaakaar nag dafa mel ne ki bind moo ca gën a yey, te mooy yàlla sunu borom. ñu bëgg waxtaan ak yéen tuuti rekk xam naa dëgër fit la sax, ndax ñaari mbooloo ñoo fi nekk. mbooloo mu ñuy tuddee yonent yi ak mbooloo mu ñuy tuddee scientifique yi. kenn ku ci ne yàlla won na la ni xamuloo dara. waaw ndax wax na yonent bi ni ko del wax ni rabbi zidni ilman, mu del wax feneen ni wa ma utiitu min al ilmi illa qalila. bërki démb daje bu rëy am na ci ñiy liggéey ci wàllu science. am ci koo xam ni liñ ko dénkoon mooy mu jàng yuuru doomu aadama. ci tugal la nekk. wax nañ ni budul ka gën a màgg ci ñoom kenn gënu ko màgg. mu ngi ko santoon 1973 ba ñu ngi ci 95. ñu woo ko moog équipe am di ko laaj fu mu toll
ci yóoru doomu aadama gi mu doon jàng ñaar fukki at ak ñaar mu ne leen ba tey fa ma njëlbéenoo laa yem waaw paase guma ko mu ni itam yëg na ci ni seen luwaay yi ñuy tëral te di ko tëral moo xam ci wàllu physique la walla wàllu leneen la nee na yëg na ni du tax yëf yee leer am na leneen lu koy leeral lu kenn xamul mu mel ni kon nag nu seedeel yonent yi seen coono bu ko defee ñoom ñu jóge ca kaw jëm si ci suuf scientifique yi jóge ci suuf jëm ca kaw lépp pour mën a xam lu tuuti ci li yàlla def xam naa am na nu ko yonent yi di jàngalee am na nu ko scientifique yi di jàngalee yàlla mi sañ lépp wax na yonent bi ni ko téyel ma sa làmmiñ la tuharrik bihi lisanak li taajala alayna inna alayna jamaahu wa qur'ana fa ida qara'na fattabi' qur'ana thumma inna alayna bayana kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhira nee na yonent bi teel ma sa làmmiñ wi nga yëngal te waxaguma ba noppi ba ko yëngalee it du sotti xamuloo li may wax lan la ni ko lu tax ngeen yàkkamti daraja yi àdduna te daraja yi àllaaxira ëpp ko njëriñ wante doomu aadama moo mel noonu pour wax la ni ñoom fa ñu jaar bu leen yàlla dimbaliwul woon ñu xaddi waaye am na koo xam ni soo xàddee ci wàllam foo jëm amuloo foo jëm waaw waaye daal ñoom seen may mooy ca kaw la ju dale jëm si ci suuf mayu scientifique yi mooy ci suuf la ñu dale jëm ci kaw yonent yi accident ci suuf scientifique yi génn guñu suuf wante terewul rekk jàmbaar lañu jàmbaar piir lañu tabarkal mu mel na bu dee ñii ci suuf ñu ngi jéem wax àdduna bi
naka la tàmbalee waaye itam taxagul ñu sore ci am na baat bu ñuy wax Big Bang nee ñu yëf yi dafa jékki-jékki ñi tëll waaw ba mu ne tëll ya génn bu yàggul lañ ko wax te fekk na yàlla wax na ko yonent bi boobaak léegi junniyaat ak genn wàll ak lu ko ëpp am na mu ne ko asamaan ak suuf dank la woon maa ko xappati waaw yàlla ko wax yonent bi muy asamaan ak suuf fa fataqnaahuma waaw kaanataa ratqan fa fataqnaahuma wa ja'alnaa min al-maa'i kulla shay'in hayy mu ni ko dank la woon ma xàppati ko ba ma ko xàppatee ma wut tooy tooy lu dund rekk ci tooy tooy nga dunde waaw ñi ci suuf ñoom itam ni tooy tooy boobu fu mu ne dañu ko wuti pour xam nañuy dundale dara ndax ba ñu dalee def ba léegi ci lu dee rekk lañuy jëf te nag yàgg nañ ci yàgg boo xam ne soxla nañu dundal ni yàlla di dundale defe naa du nekk léegi nag xëy na ca kanam bu ko defee li ñu miin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dañu wàcce ci moom benn saar bu ñoo wax suuratul ixlaas wala suuratul tawxiid bu la ci neex ñu ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñu ni yàlla wone na ci li tàmbali fu mu tàmbali ndax huwa ja huwa ku ko gendiku doo am tur ku gendiku huwa ja rekk doo am tur te ku ne soxla nga turu borom bi waaye boo gendikoo huwa ja nag doo am tur lu tax moo di bu fa tolloo moom rekk kay xam turu boppam mooy woo boppam wuyu boppam waaye keneen du ko woo ndax keneen du xam turam foofa du kenn nag moo tax boo demee ba ca malakuut caserne ya fa nekk caserne bu nekk def nangami téeméeri junni milliard ci ay malaayika malaayika yëpp ku ci ne sédd nañ la tur booy wooye sa borom gannaaw
ña géndiku huwa ja te nee ñu ñoo gën a yéemi te gën a raklu ci xeetu malaaka ya fa nekk waaye amuñu tur buñ ko wooye ndax fa ñu géndiku kenn du ko fa wooye moom rek moo fa mën a woo boppam wuyu boppam wate ñu nga boof rek naan mooma waaw foofu la ñu mën a yem mooma su ko defee bi bind googu di laata am wax nañu ni sunu borom boppam daf ko yéem laysa ka mithlihi shay boppam daf ko yéem ba mu ëpp ndax jikko bu ñu ni woon collectionneur la dañu naan jikko lay collectionné jikkoom yeeg meloom yeeg li mu mën ak li mu àttan ak yépp yéem ko te amul seede boobu la noyyee noyyi ga dem na ànd ak baatu nammeelam ànd ak baatu nammeelam waaye fan moo nga jóge kenn du ko tudd te it ku ni leer la alku ku ni lëndëm la alku ku ni fële la nekk alku te intensité ba àgg na foo xam ni bu ñu ko wàññiwul lëf dana xew ñu bàyyi ko nangami milliard ci ay siècle moom noyyi ga ba mu agsi fu mu nangoo ñu jox ko fa tur te mooy degré ñaareel ba waaye bu jëkk bi moom tur wa rëcc na moom rekk moo ko xam naa kum ko jàngaloon sax boo ko tuddee di nga mel ni biftek waaye dëgëre ñaareel ba nangu na boo bokkee ci xeetu Muhammad tey wax arab nangu na nga tudde ko fa Allah waaye bu jëkk ba tur amul lu dul ba nga xamal boppam di ko wooyee boppam di ko wuyoo boppam bu jëkk boobu nag moom la mag ñi tudde Haahut waaw bu ñaareel bi mu amee nom propre bi ñuy wax Allah moom lañu tuddee Laahut
chose am intensité ba wàññeeku ñu indi bu ñetteel ba mu tuddee ko jabarut ñett yi yépp amu ci bu tànk mësa dëkk yonent bi li muy foor yépp malakut la yem ndax ca la ñu tàmbalee mbindeef ci malakut fa la service yi nekk kon tegal ma Haawut bu laal du leer du lëndëm bul tudd tur tegal ma Laahut intensité wàññeeku na nangu na nom propre bu fekkee ci xeetu Muhammad nga bokk te itam arab nga wax ko Allah malakut ñëw jëkk malakut mu placé al arsh wal kursi al arsh mooy trône bi al kursi mooy piédestal bi ñoo tiim malakut malakut ñëw ñu bind malaayika yépp ak arwaax yépp placé leen fa kenn ku ne ak na ngay bàkke yàlla parce que yàlla yi xew yépp pour ñu bàkk ko la leneen taxul pour ñu bàkk ko moo tax lu ci nit mën xam na ko mën na ko sañ na ko def na ko pexe amu ci malakut wax nañ ni ascenseur ya ci couloir ya am na ci yoo xam ne bu ñu dee yóbbu dossier ci service ak service yenn yi dana mat juróom fukki junni at ci boo bëggee tudd lim rekk boo bëggee tudd lim juróom fukki junni at pour won la ni moo gën yaatu Ndakaaru mu mel ni itam même bu ñuy wax dañu naan asamaan yi juróom ñaar waaye ñoom province lañu rekk ci malakut amul werante ay malaayika ko dëkke yi ñu mën tudde ay gouverneur ay malaayika ko dëkke yi ñu mën tudde ay préfet ay arwaax ñu ngi ko dëkke yu dul jeex yoo xam ni kenn ku ci nekk la Jibril waxoon yonent bi rek ni ko fii service rek a fi am ak discipline leneen amu fi laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun bu ko defee asamaan yi nag seen diggante ak malakut dox ba dina xaw yàgg tuuti waaye rekk
ci malakut lañu bokk ndax province lañu ci walla banlieue bokk. asamaan bu jëkk bi féeteeg ñun sorewul wante ba léegi defe naa ni tubaab yi àggaguñ ca. waaye asamaan bi féeteeg malakut nag dafa niru malakut ba boo ko séentoo boo gaawantoo ni leer la. boo gaawantoo rekk ni leer la waaye ci kaw nag nga séentu ko ndax jege ko mënul nekk. waaw jege ko mënul nekk waaye moo gën niru leer nag yi ci des ndax moo gën jege loo jege rekk niru ko. waaw mu mel ni kon wax nañu haahut wax nañu laahut wax nañu jabarut wax nañu malakut ñoom ñeent. léegi wax nañu province ba ca gën jege melo leer la amee. gis nga wolof xam na lu nekk waaye xamul li mu xam. lu metti la. wolof xam na lu nekk wante xamul li mu xam. ndax dafay fekk xaqiqa mooy li ngeen di wax réalité essentielle mooy xaqiqa. aada mooy valeur traditionnelle. ñoom nag dañuy bëgg a jël aada firee ko xaqiqa. te kon àdduna bu tukki lay doon ndax kenn du fekk li gën a doyadi di ko firee la gën a doy. ndax du sotti. moo tax yii nu fi waxtaane yépp ak yi ci téere yi bind yépp wolof wax na ko ci ñaari baat te xamu ko ba tey mooy lu dul yàlla neen. lu dul yàlla neen la bu ko wolof waxee rekk dafa mer looloo tax du dem. su ko wolof waxee rekk dafa mer bàyyi ko rekk lu dul yàlla neen la. waaye fekk na lu dul yàlla neen la kenn du ko wax ci biir mer ñu ngi koy wax gannaaw xalaat. waaw dëgg la nag
wolof am na fu mu ko jële ndax am na ku ko jëkk a wax ci waykati arab yu jëkk yi am na ci koo xam ne dikk na jëkk lislaam wax ni ala kullu shay'in ma xala allah batilu ala kullu shay'in ma xala allah batilu wa kullu naimin la mahalata zailu yonent bi nee na ba mu dalee dégg way bu gën a dëggu wax boobu nee na gisu ko borom way bi dafa ni lépp lu mu manti doon te du yàlla nee na neen la nee na bépp xéewal bu ñëw ci pénc walla buntu kër dafa sipp di noppalu dana suba dem yoonam waaw pexe amu ci waaw su ko defee wax naa ni suñu tuddee province wala ñu tudd banlieue asamaanu juróom-ñaareel bi moo gën a niru malakut ndax booba intensité noyyi gaa ngi wàññeeku wante taxul mu wàññeeku lool moo tax du niru lu jëm ci matière du ko mën niru ndax soreegul yee ca des ñoo koy niru bu juróom benneel bi bu juróomeel bi bu ñeenteel bi bu ñetteel bi bu ñaareel bi ak asamaan bu jëkk bi ñoom dañu xaw sàcc niru matière boo leen sore ndax fekk na yëf yaa ngi sedd si waaw seet nañu bu juróom benneel bi ci boo ko soree nangami milliard ci kilomètre xool ko dafay mel na yaaquutatum safra lay doon melo topaas xeer bu toll ci couleur bu jaune boo ko soree na nga ko war a soree noonu nga koy séene nga xam ni ñu ngi sàcc si di nekk si matière bu ko defee nga ñëw ci bu juróomeel bi boo ko soree na nga ko war a soree dafay mel ni daf lay jox melo li ñuy tuddee ak dahabul ahmar mooy wurus wu xonq wurus lu tax ñu ni wu xonq te ñun wurus xonq lañ ca xam waaye am na wurus yu weex waaw
ko soree moom lay xaw niru. gis nga yooyu yëpp dinañ ko dajalewaat mu ñëw ci suñu àdduna bi di ko jëfandikoo di ko jariñoo ndax ay batit la. bu ñeenteel bi boo ko soree na nga ko war a sore nangami milliards ci kilomètres waaw. da ngay defe ni melo ak durratul bayda moom lay doon. gis nga ci biir géej am na ay xor lii naan ndoxu taw xam nañu ban lañ ci war a naan pour mu soppeeku di per ci seen biir. lu yéeme la. Maodo tudd na ko ci mimier yaa ghays al-bahri lil asdaafi indi asdaaf biha durratu a'la min al-jalab. per yooyu seen taar kenn mënu ko wax wante gis nga bi muy niru boppam mooy bi mu ñëwagul ci ñun. dinañ ci dellu si ndax léegi mel na ni japonais yaa ngi ciy liggéey ñoom di ko def wàllu culture per boo xam ne dañ koy bay waaw te fekk na ba ca rafet nag mooy ba ca xol ba ci biir géej gi. su ko defee nga ñëw ci bu ñetteel bi boo ko soree la nga ko war a sore xool ko daf lay jox melo yaqutatan xamra mooy per bi ngeen tuddee rubis waaw boobu melo la lay jox mooy bu ñetteel ba. bëgguñu ku ko jéggi nag moo tax ñi yàlla reyagul ci yonent yi sañuñu ko jéggi ndax buñ ko jéggee dee te dañu soxla ñu dellu si. Isa ibnu Maryam ca la bokk ñi war a dellu si ñépp ci asamaanu ñaareel bi lañu nekk. ku ko jéggi dem ci bu ñetteel bi te bu ñetteel bi dafa jegeñ barsax waxuma barsax mais barsax bi recevoir arwaax yi bu ñu wuyoo seen borom te yóbbooguñu leen HLM liñ leen wutal ñu dëkkandi fa ñu ngi ko aménagé diggante bu ñetteel bi ak bu ñetteel bi.
barzax nag nit sax dana tudd barzax nit bu demee ci jamonoom ba yàlla du nangu kenn jéggi ko di ñëw ci moom mën nañ ko tudde barzax waaw القطب المكتوم والبرزخ المختوم wala fi ñaari géej yi daje te duñu duggante baynahuma barzakhun la yabghiyaan wante barzax buy recevoir arwaax yi ndax arwaax yi ci demagum mat nañu fukki yoon ci li fi des wala mu ëpp ko ndax juróom-ñett fukki milliards ak lu teg boo demee installé nañ leen ca HLM yooyu li su ko defee Isa ibnu Maryam dana dellu si waaw te it bare na ñu seede ni ki ñuy tuddee axnuux wala xanuux Cheikh El Hadj Malick xanuux la wax arab yi ni Idris moom itam wax nañ ni dinañ ko dàkkentale sax ñii ni Hurmus bi damm ñii ni Hirmis bil kasr moom Idris yàlla daf ko mayoon ci métier lu mu mayul kenn ba mu àgg ci fu mu ko maye la mu ca liggéey te mu yéeme yépp mu exposé ko ci asamaanu ñaareel waaye der la gënoon mën a nag wuude la woon ñii ni dañ ko dàkkentele Hurmus ñii ni Hirmis ñii ni du moom sët ba la ndax sët baa ko donn ci xereñ muy Hurmus walla muy Hirmis yépp mooy firi Utaarid mooy firi Utaarid dañ ko dàkkentale xam nga constellation zodiacale yi benn bu ci nekk la nga féetewoo te boo déggee nit ñu di ko dàkkentale ci Utaarid dafa fekk nit mu ne mën na ko moo tax Idris mooy patron képp kuy ëw te bëgg yàlla barkeel ko war nga bàyyi sa xel ci ni métier mi nga am nga ca bàyyi bu ñoo wax Idris wante bu ko aada firee rek daal bu ko
aada firee rek daanu ndax caste dafay dikk te comme mbooleem yi xaram ci àdduna caste moo ci gën a xaram parce que philosophie la boo xam ni teguwul ci xaqiqa teguwul sax ci aada ju rafet waaw mas naa ko fi waxaatam ñu bind ma lettre naan suñu valeur traditionnelle ana valeur traditionnelle te xaqiqa nekk fi Ali ibnu Abi Talib daan na ci milité ngir bañ rekk ñu wéel ko ndax ki la rawal a gën ki la gën a ñeme liggéey la gën waaw waaw yow la nga indi kaste rek teg nii maa gën kii maa gën kële moo taxit wolof tontu la ni la kii géwél bu gën géer la waaw loo ci man ndax li mu xam xamuloo ko li mu àttan àttanuloo ko li mu baax baaxuloo ko waaw te daan na ci milité bu baax ndax Égypte la jóge di philosophie bu bon Firawna bi dajeeg Moussa moo ko indi inna firawna ala fi l ard wa jaala ahlaha shiya maa ko jëkk a firee kas ñu tere ma ko léegi savant yi ci bind yépp xam nañ ne kas la waaw moo tax Ali ibn Abi Talib nii الناس من جهة الأنساب أكفاء الناس من جهة الأنساب أكفاء أبوهم آدم والأم حواء سيدنا علي نانا بن باي رك في نيك ak ben ndey باي bu ñuy wax Adam ak ndey ju ñuy wax Hawa nee na wax ma nag yow koy dugal ci diggante bi ma tax aada baaxul waaye at bi ma ko jëkkee wax ay intellectuel ay universitaire bind nañ ma suñu nangam nangam ay parti politique sax waaw di wax seen valeur traditionnelle xaqiqa ko ëpp doole du benn moo tax Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu daan na wax ni li ma rëccu ci sama dund mooy ñàkk jàng métier Sëriñ Ali ni ko li nga nekk du métier mu ni ko déedéet diine la diine du métier waaw ñu ko diine du métier kenn du ko dunde diine du métier bu ko def métier di ko dunde doo góor waaw politique du métier ku ko def métier di ko dunde doo góor yi ñaar benn du ci métier boo ci def métier rek mu tasaatu waaw dem naa ci benn dëkk ñu dem ci jumaa ja ilimaan ja tardé léegi ilimaan ja ouvrier la
amul oto bu mu dugg welaw la am circulation ba metti ba muy agsi da nga koy yërëm waaye ba mu ñëwee moo jiite jumaa ja waaw loolu mooy xaqiqa waaw moom daal looy def rekk jiitalal métier ba tax Maodo wax ni bokk na ci li ma réccu daal ñàkk jàng métier yàlla ni ko waaw li nga nekk du métier mu ni ko mukk diine la te diine du métier mu ni ko boo doon jàng métier ban ngay jàng mu ni tekk bu mujj ni ko li docteur yi def de neex na ma te mooy faj doomu aadama mu ni ko yaa ngi faj ruux yi de mu ni ko li ma la wax xam naa ko mu ni ko gis nga yonent yàlla Muusa lu ko dafa feebar romb ñax nga ni ko boo ma baxalee naan ma wér mu ree continuer yoonam dem ba fa mu daan sukk mu sukk fa ni yàlla dama feebar faj ma yàlla ni ko am na ñax goo xam ni boo ko baxalee naan ko wér mu ni ko ban ñax la mu tudd ko ñax ga doon wax ak moom mu dem jël ñax ga baxal ko naan ko feebar ba yokku mu dellu fa mu sukkoon sukkaat fa ni yàlla feebar bi yokku na mu ni ko ndax docteur am na ci dëkk bi mu ni ko waaw mu ni ko demal seeti ko mu dem seeti docteur ba seet yaram wi digal ko ñax ga bu dem jël ñax ga baxal ko naan ko wér yàlla ni ko gis nga bi nga feebaragul sama kattan laa doon wone ci mën a uuf njaboot bi nga feebaragul bi nga feebaree sama kattan laa doon wone ci mën a not njaboot ni ko bi nga demee ci docteur bi mu wax la nga naan wér sama xereñ laa doon wone ci samp pénc ndax bu doon ku ñaan yàlla wér lu docteur yi defati ci kaw suuf lu moo tax daan na di dénk waa Sénégal nit nañu wattu aada waaw dana itam li ma ragal mooy ñu dem ba diine du mën a daan aada ci réew mi jóge weddiwu ko loolu tax mag ñi tiit weddiwu ko ba buñ fiy jóge nit bu diine bëreek aada rek aada daan ko ci Sénégal xamal
ni lu mat a bàyyi xel la moo tee diine ji tey moo tee politique bee tey ndax politique bu aada njattul ak diine ju aada njattul yombul ci Sénégal de yombul waaw moo tax Sëriñ Babacar Si daan wax ni doom sant si taxuma toog fii ma toog bu ma amoon beneen sant yi toog waaw booba ma ngay dàq aada ndax réew mi li xew ma sant mën la jur maa koy donn foo ko teg foo ko teg teguwul fen wata cheikh bi muy laata génn àdduna mu woo ñaari doomam ñu góor yi Seydi Mouhamadul Kabir ak Seydi Mouhamadul Saxiir wax leen ni sama ndono bàyyi leen koog mag ñi te ngeen dellu kër ndax aada baaxul te mën nga ko sos mu tane waaye mën na dem ba yàq mën na dem ba yàq waaye moom it yàlla cax ko ndax biñ ko ne koo fi bàyyi mu ne Aliyu Harazim baraad Aliyu Harazim jiitu ko te boobu mi ngi toll ci ay daraja foo xam ni ñépp defe nañ ni lu mu wax du teg waaye Aliyu Harazim jiitu ko am ñu commencé di jaaxle ci loolu muy dem dénkaane ni na ko Sayid Muhammadul Ghali jullee bu fi jógee bi muy dog fekk Sayid Muhammadul Ghali dem àll tukki nekku fa comme dafa dénkaane woon ni su demee ñi fi nekk di ay doomam pour bañ a xëccoog mag ñi muqaddam yi nañu ñibbi nañu dellu Algérie xale yi jël seen bagage di ñibbi Algérie dem ba ca yoon wa waxtaan ni ñoom daal mënuñu bàyyi jëmmu Cheikh ca Faas dañuy dellu sàcc ko ñu dellu sàcc ko jël néew ba jëme ko Algérie mag ñi ñëw fekkuñ ci bàmmeel bi kepp ñu topp seen tànk ba dab leen ca biir Sahara nangu te néew ba mu triste lool ci ñoom ñu continuer jëm Algérie ñu delloo ci néew bi Faas fi ñu koy teg fekk Sayid Muhammadul Ghali di wàcc bagage ñu ne
kon de li mu waxoon ñëw na ndax ba lañ ko dugalaat war nañ ko jullee Seydi Mouhamadul Ghali jullee ko ñu dugal ko ci biir bàmmeelam ñu ne kii borom cër la di doom ya àgg fekk daf leen doon rawale ndax nee na mënuñu dékku opposition xam na ko kon mu rawale leen ñu dellu kër toog fa ci jàmm du ñu yëg dara naka la ñu àgg ci kër ga ba sippi seen bagage ay tooñkat daanu ca kaw kër ga taal ko Seydi Mouhamadul Kabir di défendre xale yi ak jigéen ñi ñu rey ko taawu Cheikh la mu leen doon bañal ca Fass yàlla fay ko fële mel ni ku ko ni danga ma waroon doyloo rekk pour wax la ni ñoom seen cër yépp ñu ngi ko jële ci nangu mooy li Cheikh El Hadj Malick daan wax ni lu gën a metti chaise wurus bu ñu la jox te ni la boo ci toggee ñu fudd sa ndigg nee na yàlla noonu lay mayee chaise wurus baa ngi yaa ko moom waaye boo ci toggee ñu fudd sa ndigg pour wax la ni rekk aada lu mat a bàyyi xel la ci sunu réew mi ndeysaan mas naa ciy waxtaan ak sunu bàyyi bu bare leer tabarkalla muy Sëriñ Abdul Ahad Mbacké yal na yàlla yokk leer bu li ma sa maam Sëriñ Tuuba de mujj na kaamil bi rekk la teg ci wetam bu fekkee da ngay waxtaan si rek dana ko xam bu ko defee mu xëcc ko boo ñëwee ni ma dellu boog ba ca kanam walla ma dellu ba beneen yoon mu ne waaw boo dee dox si farata it ruuxam dana ko yëg bu ko defee boo ñëwee wax farata ne ñu farata yàggul te yooyu yépp dàq aadal waaw ndax itam li Sëriñ Babacar Si daan wax ni magu Ndar yi ne daan nañu naxasaale ne magu Ndar yi daan nañu naxasaale ndax seen yaram mucc seen diine mucc ne ndax xam nañu koo xam ne bu ñëwee bu waxee mu yiw waaye xam nañu koo xam ne bu dikkee bu ñëwee bu waxee du doon yiw te dañ koy xàmme wallaay mais bu ko defee waxkatu yiw bi dañuy yàkkamti mu ñëw ne ki dul wax yiw nag bu ñu nee ma nga nele rek ñu sol seen laafu xëcc ko ba ca nopp ya jël seen mentolatu diw ci bakkan bi tabakkal góor gi mbaa bi yow yaa ngi ci soj mi waaw man kay moom kay tabakkal pexe amul nee na lu am solo la façon biñ ko daan defe wala dee nettali aaday réew mi daf ko xam waaye dafa am fu mu ci tanee Maodo moom dafa gett aada
Sëriñ Babacar nag géntul aada ndax yërëm nit ñi waaw dafay raayanteeg ñoom ci wàllu aada rek ba bañ koy xam waaw daan na wax ne aada lu metti la waaye bu dee réew mi nee na boo ci dalee dal bu metti ñàkk ñépp waaw nee na grand boubou mësuma ko bëgg mukk wante bi fi Maodo jógee dama xam ne bu ma solul grand boubou ñoom ñëpp ñu dem safara mais ci laa tàmbali sol grand boubou mais muy metti lool mooy sama woggu bii ngay gis dara la ci man waaw mais ndax aada ju metti Sénégal وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين